déglu leen ma dellu si yeete waat suñu bis ba ndax so ñëwaat ku man ne nga kay file te nga wax ca lef sama gaayi kon korona mile bu mu tax ba kenn di ca yokki mbaa muy tayyi kon takku leen ci jëf jàng alxuraan dëkk ñaan xasiida yi seyxina sant buur bi tax ba nu am kile takku leen ci jëf bisu mbégte la bisu cant la bisu jàmm la bisu bernde la bisu ñaan la kon bu ca bàyyi lef bis bu màgg la bisu barke la bisu cant la ku fa teew na am ngërëm ak dërëm bu ka kenn cof Seexu Jiili kon na nga soññewaat bégalaat ñu tey ba ki réere xam te ki xam nga wax nees war di def sunu maam ñëwal te nga gaaralaat li nga bind ndax te nga tey sa fit xul assalaamu aleykum nuyu nan ñëpp siyaare nan tuubalaat sun mag yi toog yépp astaxfirullah tuubal yàlla day lu nu war ndax xat mi jeex na fi sun bàkkaar yi yàlla na ko far alhamdulillahi santaat yàlla war nanu ndax toog nan fi daaw toog fi ren ji jàmm yàlla na fi sax sun amina amina yéen mbooloo mi mépp ne leen amina amina ndax lii yàlla may nu ko far sun bis ba agsi na mbégteem kuy jullit te di wax allahu buur ba muhammad doon yeneen bi fi sax laaj naa la yoon sunu bis yow la nga ca xam na nga wax ak cant laam sunu maam ju baax ja moo nu ko wax kon fonk war na ci ndax ndigal li day lu fi sax waaw allahu buur ba la dottee ay nga neen li nu jox kon bis bi ñaareeli fan tam xarit mooy bis bilee ma di wax màggal akuk cant moo dig jàmm yàlla gu sax kon bis bilee bokkul ak yennat ci bis yu ni wax déedéet xëy jàng fi alxuraan xasiida berne yi dox yi xeeti berne xitam warteef ya nang ma ko wax nañor te bum xam te bum sooy nañor te bum sooy te bum xam moytu hit bu mu weex laaj naa xitam xeeti naan lan yow lan ca xam na nga wax bu yëg ba sax wala sax am soow te moytu foro nan moytu xitam di def lu tax ba gan dinu xeeb ndax gan bu neexul de ak gungeem taxul ba mu neex nan gën a mànkoot nun waa saam te yokk dëxër te yokk feddali ak booloo te feddali ngor te jéem a yokk te farlu sakku ngërëm ci yàlla ak ci Serigne Touba mi tax ba nu gëm te xam ne dem jot na ndax Seex Muntaxa ne ko dem ma dem itam ku demul kookaa di def bu gën a nan ñalli ñukku te tëb naaw fër te dem te xeñtu aw yoon wu jub wu jëm ca buur ba nu gëm kon wasalaamu aleykum sant nan ñëpp siyaara nan tuubalaat nan mag ñi teew yépp na la yàlla fay jila waxa wér na la yokk ndam dolli waat la meg may lay ngërëm damu ful sa jëf mutafaahilun jima dikke ba rub kaamilun mutfaahilun gar fum yeme mbër yépp xof